fayda sunu abada yengatuna doomu kena ma jogatina kumu japudan dafa am fayda sunu abada yengatuna doomu kena ma jogatina dañu am fayda dafa am fayda sunu abada yengatuna doomu kena ma jogatina doomu am fayda dafa am fayda kumu japudan la da Zalia Kora bato kumale ma kumu japuda la da ni bi kalama Zalia mama Zalia Kora bato kumale ma sedro moju sunur kumu japuda la da ni bi kalama Zalia Kora bato kumale ma sedro moju sunur kumu japuda la da ni bi kalama Zalia mama kumu japuda la da ni bi kalama Koramboto kumale ma seglo mo si somber kumu japuda la da ni bi kalama neena fi nga xamanteni moy penc mi ñu indi guy gu ci nek amna borom amna waaso wo xamni ñoko mom ñu indi ñu fi man dal gis na lu ne ciosan lu nek découvrir nako waye lu melni man Alhaji Moustapha Ndiaye numéro 2 man koy doga gis waye nak ku yag dox yag deg ku yag dox yag gis seigne Cheikh Niang le promoteur de la jeunesse kenn du mom Baro bay bo rek ñu dem tok ba ci kanam jërëjëf way Samba jar da ngay tay yaram wi da mel tan bilaay tum asay kay teewot mo bari ji la gis bilaay walay lan nga waaj lepp la waaj xex wala bëre lepp lo xalat day andi ci lambe parana lepp la dal lepp do sa bis bi don tay bilaay wala azim ñom xam nañ mom su ma jege stade ñom ñi bëre dugg ma ko mom fi tuba man ma mom abada yo abada man ma mom fi ya mom tuba fi ma ko mom ga ko ma rek stade xam nañ lolu mais gaay wax ñu non gaay leen yow boy yexé ñom fi ma ko mom te won nga xam ne fi ma ko mom barki ci ñu Abdoulaye Fall ma mom fi lay wax sa supporter sama supporter ma andi yo mo nak bal ak yerute ñu def ndang ma leen daan wa ñib ci bila wala ci penc mi nga ñu indi ni penc mi moy fan fi bok jabal fi moy ndalaan ci lepp lay xewé ñun fi dañu ko fonk fi moy ndalaan lepp lay xewé suñu maam fi lay ko jamé won man sama maam fi lay ko jamé won maam yow 24 heures 24 ñu tok ko deewu taatu kuy gi barki Seydina Mohamed fi la tok fi la ma mom fi fi ma ko mom fi guy amna dakartal manam tu no ci waaw amna kay guy gu ma gaga ne li waru ko jambar ñoko mom guy gi wa li waru ko arona ñoko mom guy gi waru ko arona ñoko mom fi guy go gis rek amna ko mom fi na suñu maam ñoko senj ñun suñu maam kër la man tuba lepp kër la man di fi kër la man fi waaw fe gaay bi ñu fi la def sama lepp fi mo sama lepp su boy mo daga sama abonné ko fi la ko andi bila wala azim man fi la kon do takke xana diga jaar ci bërepp bi fi la jaar tak do nga dem ak Seydina Mohamed jaajëfal naa ci kanam jaajëf li nga rawal bët jaajëf professeur Lo
ziar bi ginnaaw bu ñu la fekkee sa dëkk man lay bàyyi rek nga def déclaration wax ñi nga xam ne si ñoom ñoo la jàppale ak ñi nga xam ne si ñoom ñoo say supporter yan kàddu nga leen di wax. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi mën sant rek julli ci yéen maa ngi sant sama ñaari waajur di sant waa Kër Lamane gi ma jógee ma sant waa Touba bi ñëpp jiital waa Kër Lamane bu baax sant ñëpp waaw combat bi nag gars yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax kontaan naa ci ñoom trop mais tamit bu ñu dalee dina baax nañ yokk seen loxo maa ngi sant Touba yëpp nag surtout waa Kër Lamane gi ma jógee di sant sama yaay di ko ñaanal bu baax gudd fan ak wér ñaanal sama papa di ñaanal sama xarit yi nga xam ne ñoom laay àndal chaque jour aw ma seen ñu ngi def ci man ñu ne barke Alxuraan ñi ndam rek laa leen desel bilaa wala asim te dinaa leen ko andi insha Allah rabbi maa ngi sant ñoom ñëpp di nuyu promoteur bi di ko jaajëfal bu baax di kontaan ci moom ci li nga xamante ne defal nañu ko fii lii moom man maa ko soog a def fii laa def maa ko fi soog a def am naa fi combat bu ne drapeau yëpp maa ko moom drapeau nee naa la ñu bëre spécial grand combat bi man maa leen jiitu ci lam maa leen tax a bëre ma ay combat li ma am ci drapeau amuñu ko ci drapeau la na waa Touba fi yëpp lam ñu ne dafa am ñu demee taxawal seen grand combat ñoom xam nañu mooy def damay duma waaji daan ko ñoo leen daan leen bu leen paree nag jeex na te kenn dootu ma bëre spécial maa ko xel di bëre sama grand combat laa xel di bëre fii promoteur bi da am na loo xam ne bokk ko yenee moom bu ëllëgee bu ñëwee yow lay def non xolam dina seet fii mairie man maa leen di yóbbu si lamb fii Toubatoul man maa yóbbu mairie si lamb ñun xam nañ ko ak paa yi man maa leen di yóbbu fii ci lamb paa yi ak mairie man maa leen di yóbbu fii ci lamb Toubatoul su ma tuusee ñu ñibbi si waat toog ci kër gi ñoom xam nañ li ma yóbbu bu baax waaw li gis nag ñu koy bàyyi bés ba rek waaw di jaajëfal ñëpp nag yéen wax nañ teg ñu foofu suñu baaram ñu dem te ñëw bés ba inshallah jaajëfal naa la Sam jaajëfal bu taxawal promoteur bi la ñuy jox kàddu muy Serigne Cheikh Niang le promoteur de la jeunesse surtout Demba daal daaw ngoñ bi yan message rek ngay jox waa Toubatoul waaw ginnaaw ban sant yàlla julli ci yonent bi li am mbégte ak kontaan bu baax a baax ndax li yombut kon tey bu fekkee dañoo ñëw ni ko Abada waxee rek moom c'est la première fois mu def open press waaye ñu dem c'est la première fois ñu gis open press boo xam suba lay doon open press yi ñuy dem yëpp ngoon la ni programme ñëw waaye tey fekk nañ fi su ma juumoon Ndondol la tey waa Ndondol gépp génn rawatina dëkk bi nga xam mooy dëkk cosaan fii nga xam ne foofu fi lañ defee film bi man mbégte googu laa ci gën a am ndax tamit ñun tamit ay doomu séeréer ren waaw ay doomu Sénégal ren te ñun aada cosaan rek mooy suñuy mbir di leen xaman daal di wax dëgg yàlla comme ni ñu koy waxee rek mbër supporter tam lu koy tëgg premier combat deuxième combat yooyu yëpp ay apapara la tey jii comme ni mu la ko waxee incha allah rabbi gëm naa ni moom bu làmb jaar bu ëllëgee yow laa jox naa grand combat asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen noonu nga xam ne rek champion mën ngaa dellu ca téye ñu jeexal li nga xamante ni moom mooy yëf yi gis ngeen noonu la demee rek fii nga xamante ni moom mooy Kër Lamane gars yi wax nañ ko léegi. xam ni suba lay doon mais car macha allah lii du c'était la première fois ñu dem open press boo xamante ni suba lay doon mais xam naa ne du gan ci wàllu làmb ndax boo xoolee séeréer si ñoom dañuy xëy suba di bëre jëm ngoon boo xoolee 11h midi 1h 2h ba 3h ñoom dañ koy faral di bëre donc suñ fi ñëwee fekk leen ñuy def open press suba loolu mën naa nekk mais fii nga xam ne fi laa taxaw muy penc mi nga xamante ni dégg ngeen ni ko xale bi waxee léegi guy gu ci nekk am mandarga guy gu ci nekk am foo xamante ni fa la bokk foofu la ñuy tëjee nag li nga xam ne moom mooy jeexantal émission bi waaye gis ngeen fii sama ginnaaw ma wax léegi nii guy dafa bokk ci suñu symbole dëkk soo xoolee suñu drapeau national wala nga xool suñu grade yi nga xam ne suñu police nationale ñu ngi koy takk suñu symbole baobab daf cee bokk kon bu ñu indee ci penc mi ñu nekk ci kanamu guy vraiment dañuy xam ne ñun daal ñu ngi dëgg-dëgg au cœur du Sénégal parce que ñun loolu la ñu moom loolu mooy suñu aaday réew loolu mooy suñu cosaan loolu la ñu bokk ñun waa Sénégal xanaa rek di leen jox dig daje fële nga xamante ni moom la étudiant nekk